da ci am bay fall am ay bay fo ni bob marlé né ya des xawmo alpha bulu ya des rasta fo ya des rasta fo yeen amuñu fo ñun ay bay fo lañ yor xam nga fo moy lan dof dofu len jinné topu len malaka tong tongali wu len li ngeen di def tegu len ko pen señ muntaha ñan nga ñoy bay fall bay fall du dor bay fall du saga bay fall du togn bay fall du tuxlu bonni bay fall du nal lu bonni cheikh rafal amut fum defé lol señ touba amut fumu tok digalé ab dor té señ touba da nan tok ci bir eutem ci lama dégg ci mam ya gis luko metti da nan ni kala ga du wax gis luko metti ci beutem té mën né waya jëf ji ngay liggé nak dedet lepp mu né fa yalla xel yamut yeen ngeen profito ci hé yeen woy yi classe ko sama classe ki katchapan bandi satch arnaqueur tilian tukatu bon nan katu wayne sama classe gi yeen lay waxal nga dem rek wut sa ñett rast ci bu ci bal ci bob bi dem wut sa ben deureum yaay dal ci def seigne sali def ko bu seigne sali moy timpitamp bu ñul bo mo fi solon ah dal yor sa cour wutuk paaka tek ci wet gi wutuk ma ekeul ah barke mam cheikh ya barke mam cheikh wurdi satch ka dag mes jambour ya ka dag zulu boy boy yi ngeen di kar di len dor bu don ñe nga xamne ñoy bay fali eh demal wati li lañ lay wax bañu gissat la nak euleuk te parce que duñuy dof xamé nañ duñuy jëliñ ha ngeen ne touba dal ne yeneen wuy yeen lek yeen la seigne muntaha yoni bandi katchapan ha tokati bon wuyu barki seigne mama da ngeen likoy def da ngeen len yeb de satch mes jambour diko jaay da da wara kalaw yow sa est ce que sa wajur ngay kalaw seen keur kuy kalaw yi da fa yewo balen li di yak der yoon wi amul lu seen bi degut amul luñ degut ci yoon wi te barki serigne bamba bakki liñ tek ci kaw teurup serigne touba bi yep muy ngir yeen ñi jégué seen bi togn ngeen ba ci kanamu yalla ñi jégué seen boko déggé moy ñi di wote ak baye fall ngeen bayi len ñu jégué sama classe gi la nante yi la man mo ñëw senegal gis nga rasala mën na sol sama ki tak fi tak njalaban ah barki mam cheikh rek amna njalaban fi ak bagage dag jé mën dara bay fall dañ ko wara ségg da nga dajalé say rasta rasta yi dafa am rasta fu am rasta bay fall am rasta jay tar rasta yi lañu war di lijeenti du ku ko yenn rek bay fall ga da ci bari bandi ay wuyu ngeen dem fess touba di tira yeen modou yi nak daf daf lu len ba dajé ak ñom ñe namuñu dara watu len nel yu bax yobul len parce que mënuñu jégg gis original bi ngeen yegg joy seen mbir mi ci señ bi xawma ngon dañ ko won sama vidéo bi wala da ngeen mëna dag nak di wané toujours rek fa mu safé bon ngeen di wone dag leen li yobul ko seigne muntaha yone wo dorlu wo li nga yabale ci bayfal yi da ci am ay wuyu ci rax te bayfal yu magi mu ñoo seppi ñep ñi nga jébal liggey bi ku wacc yoon wa touba ñu war la da ci am ay wuyu ñe do wacc do ki sa bir auto sa bir kër ak fepp lañ lay wër may ñu la jamm na tax nga watu dabalay parce que dabalay la wara watu loloy ondam ngeen doon 50 ñew duma ko du ngeen doon kenn ngeen dem xuru mbacke ak mom té ñi ngeen koy def ay ponkal yu goor yalla lañ mais fu ngeen mot jurom yeen ko téré neex señ bi dañ bayyi ci xaxani ku ñu yef ci yoon wi yeena ay bandi ngeen da ngeen bëgg def bi dem leen def bi mag yeena yam rasta nandité suba nga bay falu gannaaw suba nga tissatu di dundu Jean Pierre di dundu Alhaji Malik wala ngay dundu señ Bamba moy bu julit bi balen daf daf lu gi ay wuyu ngeen ay bandi ngeen ken wax ko limay diglé nak ci yeen bay falu mag yi nga xamne señ bi leen doylo wolen mom seigne muntaha mbacke ni li la bëgg mu jagn touba kenn ku ne am nga groupe bu ne 100 nga cey jël wala 50 ngeen lijeenti li wutal leni carte professionnel ak photo kuñ ci contrôler du photom du carte ñu tek ko ci yoon bu laaje duma ñu duma ko bu mandi téré ko tangul touba mais fu way juggé dakaru ndiarim nga ma dekk fu way juggé tak sam ndig bam dagar ñew na talib bab cheikh rafal baangi ni eh way sa cheikh rafal dal magal la lay gis Cheikh Rafal dal ci condition la gis dal buñu waré sacc dal eh way sambo Cheikh Rafal dula gis ci ligéyam Cheikh Rafal bokoy ligéel waro geul keur ngatch fal gi ndiarem keur cheikh ndigal gi sak aljuma day melni tulé ak mali keur cheikh ken dula gis ci sante ken dula dégg bu magal djégé séki safal nga tak bam deugër wër di sacc katcha pan bi di sif ci car yi nan wata fa wara musoro dem jël sewa natralam parce que jigen la ha goor nga ne dafa dabalay dang ko xol ndax mu yor cien or wala mu yor wéccet yow lan la yow qu'est-ce qu'il a do dem nga liggey yow nga tekki li yow muy di sa kaw ngay togn sa yalla di togn sa bop di togn sa rafal te sa rafal gum ci dajal da nga xam lepp deug la barki sa rafal da defak sa bay lu yag ci souf doxuti tiaxano ko ti saxan ne kamu top dafa xol
xam top musta yëkëti baram mom santé lu bon ngeen ñëw bëgg duggal ci yoon wi ak bon ñu naan seen baye fall yi nangam seen serigne ci nangam ndax wuyu yi sama class gi señ bi ngir yalla la wa rasuli ñi ay kilifa lañ ñi bëss buñu paré ñun sénégal paré mo xal leen ko nak bis ni ki tay ñé lañ fa dag mam borom touba mam alhaji malik mam buntu kën te ndiasan mam lay léñu fa dag bëss buñ ko foyé ba ñak ko barké yonent bi sénégal say xamul muy doot ab côte d'ivoire xam ko ci mossa dem nak adjamé yoyu amna ci rokk yo xamné lo am ya ko téré neex fofu lañuy muju nga joggé fa dem frontière gana bi ñu lay xaar ni ak tisset bu deñ yaangi ci bir bis bi nan la bo wacce fanwer ya ko téréne fofu lañu jëm té réew bu sonné fofu la jëm ay ti gi nga xamné mo ñu won gannaaw gis ngeen bam déwé ba ñak lepp amutut pouvoir ci république dominicaine bi mbokal île ma nga né ya ko train neex amna ay sénégalais yu fa démon mission amna ci man sama kilifa gu démon mission néma li réew la mané ko non lay doxé dé parce que réew amna fo xamné bu yalla né ni yonenté bi né ni jésé taxaw na lé fofu don tout réew dé fofu dox dajé lay don ni ngeen def nak di ci mbubu yu goor yek yaay fall yek baye fall fo yi yeen lay wax loxuma ak baye fall original bo xamné liggéey donc ko taxaju bëggu togn bëggu daralul mbiri señ touba ak séra fall mamam yeen gëreem na leen sant na leen way xolal yaay fall nanté yek yi raxas leen ay wëy la dañoo door ndañ rek ak sol yaay cheikh bek ñu dajé buñ dajé bëggé ba paré nan touba la néwon ci magal dama liggéey lu señ bi señ bi da la ambossé bu ko liggéeyal señ bi foko liggéeyal liggéey fekk la fa fi ñu togn ñing koy liggéeyal té liggéey baangi fi fekk señ bi bayiléen tiaxaan yi bayi nit ñi ñu firi ñi dañoo nekk europe am costumbre manam am habitude gënal sama karaw gi ni nga bako ci nonu señ touba ko lu la leer soir jinn ya nga fay duggu jinn ya ak rab yi dañuy magal ci famille lañuy doon sok yi ngay gis ak yi ci bari ay jinné ci rax lepp do ko jël tek ci yalla parce que yalla dafa wacce yow xawmo sar wor yow jinn xawma lan kon ku bind lool ne jinn amna mu ne ci bir alcorane dañ koy mëna gëm te yalla nak nga koy gëmé mais do ko gëmé ci jami mais ngeen nek def ben méthode bi buñ né ni nga jël cour dal di dem né señ bi da digalé señ bi yow da la wo da la digal jëwruñ gim digal est ce wo na la jëwruñ goko xamna fo bok baye fall ke da am fo bok keur cheikh minde fall wala ñu né ñaari baye fall wala ñu né keur cheikh rafall bu ñaarem ñu né ñi wala keur cheikh katifall wayu dal baye fall nga dal ci koñ bi nga né rek def say ñant ñagn rek takkay yor sa keul gu ndaw rek bo xey sonal wa marché bi teeri ah barki ndigal fall bu ngone nga dem keur elen ah way señ bi nak deug yalla nak ñogi bëgg nak suñu bop di xamanté nañ di señ touba xappi la woté sant la leen ma yalla nañ lek nañ nan ngeen ñew na mu ko xap bi day deñ ba leen jaxani ngeen def da ngeen fa dajé nak ku yor fetal wala ab sadik bu melne man wala pack up rambu bu baax nga ne ko ring mu ne la mbing muy ñaari magal day dem tok jandu ci police bay wax yow nga dem bal sax baqi ya nga ne ñi nga nan fess na baqi yeengu ci kanam ma fu mu jéssuli ci kanam la fa dess ay ci dal na ngeen dajé ku melni paté baqi ya nga ne yeena nga ne ké police lay dem bo me mbok dañuy bind ba fa yow nga dem siari ji yalla siari ji nabi tok wet xaar ñu fa